Allô? Oui? Convocation? Ouais, d'accord. D'accord, maa ngi ñëw. yow lan moo xew. gars yi ñoo fi ñëwaat tey indil ma convocation. franchement nag Mass lii yaa ko andil sa bopp. fii la ñu toog ñu waxtaan ci Mass ma conseiller la. nee naa la soo yoree entreprise dangay def déclaration nga yor sa papier yépp nga teg lépp de côté bu boobaa kenn du la sonnal. mais man na man foogoon naa ne affaire bi dégg si fii nii. lan mooy loolu yow tamit Mass yow tamit. loo xam nga man lu métti métti man dama koy gérer. gérer nga ko nii. yéen nii moom jubadi la c'est malhonnête. wala léegi yow lu fi jàng naam li yéen jubadi la. dëgg rek laa la wax soo nekkee kilifa dangay def jëfu kilifa bu boobaa kenn du la sonal. d'accord dégg naa. Mass lan la. yaay man dara. li ma dégg ngeen di coow ci bi. yaay booy du dara. ah. man de ma nëbbu ma de la du dara nga bëgg maa yow. Biddew. naam yaay. Biddew. waaw coow li mbaa jàmm la. jàmm la kay yaay. lan ngeen di coow lu xew. yaay nga baal ma de waaye Mass dafa dëgër bopp. ci la. fii laa ko wax pour mu lijjanti mu fay impôt yi defu ko léegi nag andil nañ ko convocation. dañ ko jàpp. jàppuñu ko de yaay. lan la. kaabe ma Biddew. foog mu fay impôt yi mu nekk en règle. Biddew loolu mënul yem seen biir yow it ngay jabar di jigéen di xarit di yaay di doom nga mën a naxanteex sa jëkkër. Biddew jëkkër yaa ko mën a neexal. bu mettee danga koy bokk ak moom bu neexee tamit danga koy bokk ak moom kon nag fii bi mu mettee na nga ko yëngu. maa ngi jéggalu. jéggalu toujours jéggalu. Docteur. Biddew. Mylène. Hey, ma cousine préférée. Alors, on dit quoi ici? Rien. Tu es mignonne, non? Merci. Y a quoi? Y a rien. Hey, tu es su. Hey, tu me fais peur. Faut me dire, tu as quoi? Mylène. C'est Mass. Mass. Mass à quoi? Il faut parler, tu me fais peur. Hein? Il a des problèmes dans son entreprise. J'ai essayé de parler avec lui, mais il veut rien entendre. En plus de ça, ce qui me fait le plus mal est que Yaï, elle dit que tout ce qui se passe là, c'est de ma faute. Hey, la ville elle est compliquée de... Elle dit aussi que je la soutiens pas et tout. Elle ou Mass? C'est Yaï qui a dit que je le soutiens pas. La ville elle est trop compliquée. Faut te calmer. J'aime pas te voir comme ça. Hein? Tu connais les hommes, ils ont l'air égaux. Tu as compris? Faut essayer de parler avec lui et essayer de le raisonner. Mais j'ai fait de mon mieux. Je lui ai déjà parlé. Arrête, je suis désolée. Mais j'aime pas te voir comme ça, hein? Faut pas être triste, d'accord? Je suis là. Tu connais, non? Je suis là, donc ne t'inquiète pas. On va gérer. Si tu veux, moi-même, je vais parler avec Mass. Oui? Tu me connais pas? Voilà, j'aime te voir sourire comme ça. Quand tu souris, là, je suis trop bête. Regarde comment tu es jolie. Merci. Voilà. Là, je reconnais ma jolie sœur. Hein?
macha allah sañ seeti nga. ah kon sa robe bi dafa rafet. merci beaucoup. saa ci li ngay jaay ci la bokk. ci may waaw naa ko jaay. macha allah boo accusé naa la ci wutal te yow xam nga ne dina la jàpp. waaw kay loolu dina ma neex loolu. dalay jàpp macha allah ma njool ma ndaw mi. léegi moom dootuma la wax la ferme. loolu l'asper bi kay bu ko waxati. wuy ma maa ngi bëggoon nga gunge ma ñu dem kër bi teew dama la doon fëgg pour man yaa ngi ci biir di nelaw sax. je femme bàyyi rek ma toog franchement bàyyi rek ma toog demal rek daal. Miss li ma lay yóbbu amul coono te Miss billaay xamoo li ma la bëgg a wani dama bëgg nga accompagner nga dem nga gisal sa bopp ndax weddi gis bokku ci boobu ba léegi ñu ngi laam-laamee su ma la expliquer nekk fi di mer di yuuxu nga naan Fama lu xew kër bi deew dara xew fa bu ñu demee nag nga gisal sa bopp yow di nga xam lan laay wax. donc si je comprends bien danga maa bëgg a jiital kër bi déew pour tiiñal ñag bi fa nekk. jeex na ci ñag yi jeex na loolu kese tax ak tamit bëgg nga wéttali waale ma ñu dem Kaffrine te bi déew dégg naa plat bi mu préféré bi mu togg tey sa plat préféré la te yow dangaa bëgg togg bi déew damay bañ sa doom ji lakk ngay laal sa siiñ bi muy ñuul kaa ñu dem ñu reerandoo ensemble ndogu lu riis. waaw dégg nga maa bàyyi ma toog nga dem. yow man saraxewu ma la de danga foog ni damay dem saraxe la coow am fa ma saraxe la ak nii nga toll nii du ma la saraxe sama ginnaaw laa lay làq bu guerre amee ma guerre ba bu détail amee ma détail ko du ma la saraxe. waa guerre boobu ngay wax na moom laa bañ bëgguma guerre 14 18 bi ak 39 47 bi nga dékki waatal ko Fama li nga sañ-sañ ni dafa refléter sa image refléter sa personnalité pourquoi mënoo fa dem nga cool tranquille calme posé tubaabe wax ndànk dox ndànk. loolu laay def. damay dem toog calme woote classe woote personnalité même bu fa dara xewee mën naa ko régler d'une manière très intelligente mais du ma coow. noo koy régler. dignement na noppi. noppi comme li nga ni nga ko bëggee rek yow laay xool boo ma joxee kon rek ma def. d'accord léegi kon dañ koy def yëfu maître ak élève boo demee lan ngay def. bu nu demee maître ak élève am da bàyyi ma def élève jardin. comme day antafal élève am bi damaa naan daa ma yaar toog sama place. loxo ci kaw saag bi. du ma yëngatu encore du ma yëngatu. en français. en français aussi ça à ma place je ne bouge plus encore. ah ok lay merci la table. je ne bouge plus. encore. je ne bouge plus. jeex na noonu laay def maîtresse. pas d'histoire. non pas de boucan. pas de problème. Fama yaru rek. jeex na am classe toog chill. déggoon nañu yow bëggal rek. baax na ni def ma lu la sax yow nan dem rek. kon maa ngi dem changer wu jeex ñëwaat. na kontaan waaw kaay may ma loxo ma jóg nag préparé wu ñu dem. damaa sañse débrouillère sa état bi nga toll del débrouillère sa bopp rek Miss ñoom la ñoo jógale sa bopp noonu la. melokaan. table ja kenn du la jàpp table ja yaay débrouillère ñii la ok maa ngi lay xaar. Salam alaikum. Monsieur Sarah. Minette. Mas, ça va bien. Est-ce que je peux te parler? S'il te plaît. Ça va bien. Je ne sais pas par où commencer. C'est juste que je suis en train de me mêler de votre histoire. Et tu sais que je ne suis pas comme ça. Mais je vois que c'est un peu tendu entre toi et puis ma sœur. Et elle m'a un peu expliqué par rapport au travail, la société, ça ne va pas. Et moi, je parle aussi avec elle. Mais je veux que tu la comprennes aussi. Hein? Elle essaie de faire des efforts et tout. Et je veux vraiment que ça s'arrange et que vous parliez et
Mélène, je te remercie beaucoup. Parce que là, je vois que je t'inquiète beaucoup pour notre relation. Mais bon, tu sais, Vidéo, je l'aime beaucoup. Je peux même dire que Vidéo, c'est ma source de motivation. Elle est tout pour moi. C'est juste que ces derniers jours, c'est un peu compliqué avec mon boulot et autre chose. Du coup, je suis un peu dur. Moi, je sais. Mais rassure-toi, je vais essayer de parler avec elle. Non, j'aime pas les problèmes. Et bon, je dois lui rendre heureuse. Ouais. Ne t'inquiète pas. Je vais parler avec elle. Merci beaucoup. D'accord. Donc, je vais aller en haut. D'accord. Ok, merci. Mami, Cher na. ni ngi lay def sama téléphone. Waly sa téléphone ban. yow may wax ngay nii mi ngi sama téléphone saa di woo ko léegi. Waly numéro vidéo laa doon xool sa téléphone. ah kon d'accord nga da nga doon sàcc mais mimi sàcc baaxul sama téléphone woo amuloo droit laa ko. waa lan nga ma wax démb danga dem ak kër vidéo ngay dem ndogu ji loolu laa doon recherché te xool ba xam dëgg la. loolu laa doon contrôlé. kon yow li ma la wax doy na. non non doy ma. léegi da doon woo vidéo pour toroxal ma man. pour leer. mimi da nga mënul bàyyi sa li nga nekkee nii mimi yow kañ nga nar a Waly changé. xamal la laa bëgg gis nga sa yi nga nekk man nekkuma ci gis nga sa ndogu yu ndaw yi ngay organiser laa bëgg nga arrêté ko te leen nag laa lay xamal aji bu yóbboo nga génn ci sa xel bi ndax kër gi aji du fi duggati wax naa la nag li ma xam waaw kay foofu laa yem la woon wóoni na de yow kañ ngay changé. waaw la woon wóoni na mimi da nga bëgg waat ci yàlla ne yow doo changé moom. yow da nga mën a waat ne da nga nar a nekk ci àdduna bi chaque jour man fàttama quoi su ma tegee sama téléphone nga tijji ko su ma demee nga di ma woo fu ma dugg nga lijjanti ko mimi fàtte nga ma. am sa alal féeg ci moi je suis un homme j'ai le droit d'avoir 4 femmes. 4 femmes dinaa la wax benn yow loolu dina la neex te boo deful attention dinaa leen di mutt ci biti ma jël kenn sa mbedd ma andi ci biir kër. kan ngay génne kër gi man waaye Waly Diouf foog nga lu dul am nag ci àdduna Waly Diouf foog nga du doom gis nga kër gi benn jeeg moo fi daagu muy man yow xamoo li ma capable sax yow xamoo li ma capable da ngay takk keneen indi yow nekkaatal ci leneen nga xool bis nga boo nekkaatee ci leneen ray la lay daf ray ki nga takk yow xanaa xamoo li ma wujje jaral ba yow duggal ci man Waly Diouf takkal keneen indi ci kër gi nga xool Bila lekk si. Vidéo bi. Bidou. Bilal maa ngi lay ziar. delloo ziar yegsil. Ça va? Mylène, c'est la cousine à Vidéo. Ah, Bilal, Mylène, c'est un ça va? ami. naka tey. Ça va? C'est une Comprends wolof? Ivoirienne. Non. Et tu es ivoirien? Oui. Eh, bonne arrivée. Merci. C'est quoi ça? Il y a toi-même? Ah, ça va bien. Mais on est là, hein? On est là. Ça va? Ça va bien. Bilal Tchou. yegg si nga bay mii nañ maa ngi lay ziar kii. maa ngi delloo ziar non waaye sama yaay bi. Oh, waaye sama xarit nga nii waay. kontaan si yow. Bilal ñëwal nii ñu waxtaan ah. ma nekk ko miin nag Hein? boo dem maa la woolu woon dama bëggoon nga wutal ma rendez-vous si seen imam bi dama soxla woon. dama bëggoon mu defal ma ay ñaan ñaan. ci maas dafa am problème mais imam du ñaan. imam dañoo du julli. ñaan mu ñëw waa fa dem. ba maas mi bu amee problème mënuma cee ñaanal déedéet imam du ñaan. su ko da ngay wut li sax seet. dama xamul kenn ti ki mu lay boole. jinne la. ah am nga koo xam jinne la jinne. mbaa du metti non du métti foo nekk man. c'est bon. mu ma bu commencé mu senn def ko bàmmeelu biir bu ko kenn yëg ràbb ci
yow yaa ngi pare. lan si lu may pare. foofu daas. bu ma ko tuddati. xanaa moom a daaneel. moom daaneel. la ma ca yaakaaroon jotuma ko. ñi ma ko tudde ñëwuñu. lu ma fiy defar. waa États-Unis. hey na mel ne obali bu can. fi mu ne daal bu ma waxati waxu conférence. lambi leen feneen. VIP nga daal di toj nga ko. ren de delloo man. man de loolu rek laa wax. wettu bee nga may yóbbu de. On va ici. Oui. Je peux t'aider? Bien sûr. Prends. Ok. Et ça, c'est déjà fait. Oui, oui. Ok. Si c'est ça, tu peux. Mais si c'est la cuisine, non, non, avec ma manucure. Devant une si grande cuisinière. Qui suis-je? Tiens. Mais dis-moi. Et Chantal? Chantal, elle m'a dit qu'elle avait juste quelque chose à régler, hein. Ah. Est-ce que c'est pas son... Donne-moi ça. Ça, c'est déjà nettoyé? Son quoi? Je sais plus. Je raconte n'importe quoi. On dirait que tu as faim même. C'est bon? Ah. xam nga heure bi day wàcc léeg-léeg day yéeg. waaw ñuy gën a dem muy gën a yéeg. jot na jot na. jot na de. ah Bilal moom kenn du ko laaj wax. na ko Bilal moom kenn du ko wax macha allah. ah. merci beaucoup. ah je peux bien sûr. merci. merci beaucoup. Alors? Délicieux. Délicieux. Vraiment. Dina la doon wax. Dina la doon wax. Voilà. Tu te fous de moi ou pas? Ça, c'est quoi ça? Tu te fous de moi Zadi. yow ko faaw lu doon wax yëpp dëgg la. lii la fi nekk yow saa yoo tàggoo ñëw kër bi déw kon lii moo tax nga fiy ñëw. lii lan. yow xooloo état bi ma nekk dan te rusloo suñu ay nalo yu fi nekk. waaw lan yéen lan la yéen lan. xamul lan la lii lan la. Miss. yow dañuy jaay bu ma wax de sama yoon nekku ci. Biddéew supp bi day sedd xel leen ma man. yow sa ñaari jeeg di def nii. yow xel li ma naan normalement sama supp. non mère yow it bul wax loolu. boo waxee loolu day mel ni ñoom dañ maa fekk ci naka sa dul noonu. fii dara amu fi lan moo fi am fii dara amu fi. yéen da ngeen maa fekk mu uuf ma wala ma uuf ko da ngeen fekk. bu la uufoon ñu rey la de jugal. léegi lan ngeen di wax ni. jugal. kër naan ci kaw. jugal ca kaw. balaa moo ñaaw jugal ci biti. kii de du wax tey ba du dem. billaay wallaay da ngay dem. ah lii da ngeen ko préparé. yéen da ngeen a préparé lii. da ngeen ko préparé yow ma nii man awal nii nga génn nga dem. ci kaw. merci Bilal. lan la léegi. nga tromb ñu nii. toppal sama baaraan ci biti da ngay ñibbi c'est toi. di rentre c'est toi. léegi balaa yàgg. Miss xam nga bët day wax. sa bët yi mi ngi wax fi mu ne nii te waxoo. yow influencé nañ la. maa ko influencé maa tey. bi dem Tandreer bi nag. waa tibbal ma ñaari assiette supp dégg nga. xanaa demee ma tey. xanaa booy xëy nga koy naan du tey doo ko naan. yow bi déw lii lépp yow nga may gaañ. xëttal sa kër gi nit ñi. yow Miss lan la nii. ci biti laa wax. génn que je ne me fasse pas répéter sors. génn. fa naa waroon fekk fu may ñaaxale ngay xullee ko noonu yow bi dee. Regarde-moi bien, madame. Tu m'as bien regardé? Que ça soit la dernière fois qu'on te voit en train de donner à manger à notre mari. Tu m'as très bien compris. Si ça se répète, dama lay coob dama lay lekk. dañ koy lekkandoo. D'accord? dañ koy wan. ñu dem. yow danañ la lekk. Vous êtes deux, non? Il y aura une troisième personne. mu ne. Deg. Condamner. Kon na neex. neex ki ne. waaw nga neex ko. mu ne neex. Bah bien faut pasteur. dana neex sa kër baa yow. Vilaine femme. ñu dem. te papaam lay neexee. Ah, mais faut en risque. Li dam la ci yow. T'as même pas honte. Honte de quoi? S'il a pris une, il a pris deux, peut prendre trois. Où est la honte qui est dedans?
Bi dem xeli ma man supp man ma naan. waa yaay Tàngal sama biir. Yaay waa jox ma lii balaa sedd. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Yow comprendre sax yow mi si yow yaa xamul dara dan ci boppam day cenc doo xam manqué bi dan manqué dan moom manqué su la bëggee mokkee munoo fexe ba du la mokkee c'est que ni jaratul ci ñii dara daf ñu waye di loo yow gis nga ko awa yaay koy kat ok ba tey yaa ngi gis li la nekk tegu ma ko li la naqari tegu ma ko kii woon ñu manqué ci boppam déglu ko yéen laa yor déjà yéen a ngi énervé ci loo xamante ni dara amu ci ay nit bu ñu nekkee dañuy dégloonte dañuy waxante yéen a ngi bëgg a gëm affaire boo xam ne amul lii nga ah Miss léegi da ngay topp Fama ci ay wax léegi poussé na la ba da nga koy topp léegi ci ay wax Miss wuy ma yow lu ma sa am man ak yow dañ ciy communiquer. Hey, t'oses pas, j'espère. Oser quoi? Milly, je te connais. Reste tranquille. Tu n'as pas vu comment elle criait là? Et après? C'est que c'est ce qui me motive. Dans le truc là, je serai dedans aussi. Jamais 2 sans 3. Et je serai la 3e. Naner. Tu es têtu, hein? Tu me connais? Je te dis que je veux pas de problème et tu me dis Naner. Chez fou, maman. Kon nak, hein? Naner. Comment ça y est, deuxième rempart. Bilal li nga def ci supp bi yow maa ngi lay xalaat sax booy ñibbi ndax di nga mën a dox attan sa bopp moo def supp de. moo non mi ngi ñëw. ma ana noppateeg mbàjj bay laaj numéro 1. Déjà tu t'énerves pour absolument rien du tout ci dara léegi da ngay déglu Fama mu lay influencer. Dan mën nga génne Fama suñu ay wax. non du man dama sama bët may lan la. je Lan. suis pas aveugle hein. Attends Miss bi ngay dem da nga demaale ne am na lu ma war a gis te nit lu mu seetlu rek lay gis. Détrompe-toi donc. non nit lu mu seetlu lay gis. yow Dan yaa ngi am ñaari jéeg. waaw nga am ñett bu nekk fii. waaw yow ngay tal yenn yi. mais bu leen jàpp loolu Miss. yow Dan yow ñun ngay tuutal ci kanam suñu ay dawle nii. non mais déggal mu naan tuutal. si di nga def loolu la. non Miss demeewul noonu yéen nan laa leen di amee yéen damaa mun a am ku leen kën wala ku leen sut wala ku leen ëpp yéen dinaa leen yóbbu dans un milieu ba pare di leen rabaisser comme ça non loolu duma ko def yow xam nga ne sax loolu duma ko def bul déglu Fama mii daf lay influencer. ok yaa ngi jum nag mais tu veux qu'on la joue ainsi loolu nga bëgg nañ foo dal. Miss na neex. yaa ngi may yóbbu ci terrain boo xam ne Dan. man xameewu ma la woon na neex. te gis nga lii soo ko naree continuer nii dinaa ko wax sa yaay.